mbokk yi xarit yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak sunu people TV ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moo gën a fës ci internet bi dooree ko nag ci mbirum Ousmane Sonko ak kii di Mansour Faye muy ministre bi nga xamante ne dafa génnoon def benn sortie daal di wax ne Ousmane Sonko mus na ko woo daal di koy ñaan audience ngir mën a gisante ak président de la République waaye nag ba mu ko waxee Ousmane Sonko may ko mu sedd daf ko daal di tontu ci saa si daal di xamal askan wi ne leen bu fekkee ne loolu muy wax dëgg la na wane preuve yi ak wax kañ la date bi ak jour bi. Mansour Faye di ministre bi moom tamit génnaat tey def benn conférence de presse di xamal askan wi ne loolu muy wax daf koy réitérer maanaam daf koy confirmer di wax ne Ousmane Sonko mus na ko woo ñëw bureau daal di koy ñaan audience ngir mën a gisee ak président de la République ba noppi sax daal di joxe at bi nee na moom 2014 la woon waaye joxewul jour bi joxewul date bi loolu nag bokk na ci li nga xamante ne wax na ko tey ci conférence de presse am bi Ousmane Sonko moom tamit ba tey ci ay tontoom daal di génn ci page Facebook am ne kii di ministre bi di Mansour Faye daf ko sax rusloo ci lu toll ni ministre de la République ci ni mu waxee parce que Mansour Faye ci conférence de presse bi dafa ne bu fekkee ne Ousmane Sonko weddi na ko bu naan prip muy génnee audio bi nga xamante ne sax enregistré woon nañ ko ci jour bi foofu ci rencontre ba ndax amoon na témoin muy benn magistrat bu ñu xam ci dëkk bi Ousmane Sonko nag loolu bokk na ci li ko def reetaan nee na dafa ruslu li nga xamante ne ministre bi wax na ko en tant que ministre de la République lu muy xaar ngir def li nga xamante ne moom moo di génne audio boobu noonu lan la koy tàggoo moom Ousmane Sonko mi nga xamante ne député dong la loolu nag bokk na ci ay kàddu Ousmane Sonko nee na nag fu mu nekk ni foo bi jeex na li nga xamante ne ñu ngi koy def boobu ba léegi di ko tuumaal jeex na tàkk léegi bu fekkee ne moom ministre bi ñeme na génne audio bi daal di koy tas Sénégalais yëpp daal di koy jot loolu nag kàddu yu Ousmane Sonko la ci page Facebook am bi nga xamante ne daf cee tontu kii di ministre bi di Mansour Faye mbokk yi xarit yi wala leen di abonné ci sunu people TV jaa ngeen jëf.